أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا شيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. سقانا الله من بحر فيضه بأعظم الأواني. ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منه والأموات. وبعد، إخواني وأخواتي في الله، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñuy déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla, noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala, waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di kañ sëriñ si muy Seex Seydi Ahmed Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu mbokk yi noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di sëriñ Babacar Sy Mansour. ñu koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla dolli ko wér, yàlla dolli ko yàggal ci suñu kanam. seen bi mag yi mu yenu yàlla mi ko yen yàlla na ko yàlla taawul ba mu woyof tooy ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla bàyyi ko xelam ba mu àggalee ak sagoom te mu yeex ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla musal ko ci pexem noon bu nëbbu ak noon bu feeñ. yàlla musal ko ci seytaane nit ak seytaane jinne. musal ci njabootam, musal nu ci musal ci sunu njaboot, musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, ñuy jël sunu nuyoo ci mboolem sunu kilifay diine ak mboolem sunu kilifay aada di ko teg ci loxoom, di ko ñaan mu jotaleel ñu ko. waaye di nuyu sunu buntu ci kër Seydi Hadji Malick muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal Maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom, di ko ñaan mu jotaleel ñu ko. waaye di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla aaral ñu leen, làqal ñu leen fu yàq eggul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, yéen mbokk yi nga xam ni yéene ànd ak ñun ci seen nafar gi ñuy nafar téere bu tedd bi, téere bu barkeel bi di Laxdariyu. kenn ku ci ne ñu ngi lay fekk fa nga ne, moo xam ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen jox loxo, di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaye di leen jox seen wàccuwaay. fa tabarakallahu, di leen ñaanal yàlla it kenn ku ne ca la nga nekk di ko yëngatu, yal na yàlla def ca barke. fa tabarakallahu, du ñu fàttee ñaanal ñi nga xam ne ñoo tawat nekk ci kër yi wala ci hôpital yi ak képp kuy dox di sooxaale feebar. yàlla muy docteur bu mag bi, yàlla na la yàlla saafara ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye du ñu fàttee ñaanal ñi nga xam ne nattu dab na leen, ñu nekk ci kaso yi, caabi féete leen gannaaw. ñoom it yàlla na sunu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji xettali ji, yàlla na leen yàlla xettali ci barke weeru koor wi, waaye ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yéen mbokk yi nga xam ne fa tabarakallahu yéenay ànd ak ñun ci daara ji, alxames bi passé fa tabaarakallaahu ñu ngi yemoon ak yéen fa nga xam ne lan doon wax ni
wantihaaril muslimi gëdd ab jullit dafa xaraam ndax Cheikh Seydi Abdirahman ba muy lim yu xaraam yi daf cee boola loolu fa tabaarakallaahu waxoon nañ ci dootuñu ci dellu lam ca teg ne bokk na ci xaraam dafa ne wa ihanatihi wala di ko doyadal ab jullit tamit dafa nekk loo xam ne lu xaraam la ab jullit kenn du ko doyadal ndax jullit fa tabaarakallaahu waxuma la jullit sax waaye doomu aadama dafa nekk loo xam ne dafa rëy ci borom bi subhanahu wa taala lu màgg ci yàlla la ndax moo tax yàlla wax ci alquran ni wala qad karam na bani aadama yàlla nee na doomu aadama man yàlla maa ko teral mbooleem lu yàlla bind la ca gën a seer fa tabaarakallaahu la ca gënal yàlla moom moo di doomu aadama kon amul benn doomu aadama boo xam ne doya di nga ci yàlla xanaa kay yow doomu aadama bi nga ñàkk a xam sa bopp doyadal sa bopp waaye tamit fa tabaarakallaahu yàlla ku màgg nga ci moom kon yow jullit bi dañuy wax ni bul doyadal benn jullit ndax doyadal ab jullit ak nu mu mën a mel fa tabaarakallaahu dafa xaraam ndax yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama dafa fonk li nga xam ne mooy doomu aadama bari na koo xam ne yaa ngi koy doyadal te mu nekk koo xam ne ku foor la ci yàlla bari na koy naw te mu nekk it ku xeebu ci yàlla bari na fa tabaarakallaahu koy xeeb te muy kuy rëy ci borom bi subhanahu wa taala kon daal la xadis ba waxoon inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsaamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum la yonent bi waxoon ne yàlla xoolul seeni melo xoolul yére yi ngeen di sol yàlla xoolul fa tabaarakallaahu dara du seen alal amul dara lu ngeen am yàlla di ko xool maanaam yàlla di xool étage bi borom étage bi moo gën borom néegu ñax bi déedéet ki sol mbasin riche bi kon moo gën ki sol perkaal déedéet yàlla xoolul loolu waaye tabaarakallaahu ki xees kon moo gën ki ñuul déedéet yàlla xoolul loolu kon daal ki am alal moo gën ki nga xam ne aji ñàkk la déedéet yàlla xoolul loolu yonent bi ne yàlla li mu xool daal mooy seen xol ak seeni jëf kon daal yow doomu aadama bi bu la yàlla jox as tuut nga gis koo tane fa tabaarakallaahu ba nga yaakaar ne yaa ko gën ba di ko xeeb ba di ko doyadal loolu dafa xaraam ab jullit kenn du ko doyadal léegi nga gis nit ku bew tabaarakallaahu am tur rek nga gis koo xam ni fa tabaarakallaahu yàlla joxu ko waaye amaana sax mu nekk sab soppe waaye mu ñëw ci yow di la jox loxo yow nga di ko jox cati baaraam wala sax nga téye sab loxo ragal ko koo jox wala seexlu ko koo jox loolu dafa nekk loo xam ne lu xaraam la bari na koy doyadal nit fekk na ka ngay doyadal moo la ëpp cër ca yàlla Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu mos na ànd ak mbooloo dem Ndar yéeg ca pont ba fa tabaarakallaahu mu romba koo xam ne ñu ngi koy tuddee ab dof koo xam ne bëccëg bi yépp day sangu di nelaw rek ay poti kese wër ko sëñ Babacar ànd ak mbooloo ma romba ko ci pont bi ba wàcc pont bi sëñ Babacar dali na leen gis ngeen kooku ci pont bi sangu di nelaw pot yi wër ko bari na ëllëg yomal xiyaam fa tabaarakallaahu ñoo xam ne dana leen ràmm sëriñ Babacar ba mu ko waxee mbooloo ma dali daw di ko seeti keroog lañ ko mujjee gis fekk na fa mu tëdd dégg na la sëriñ Babacar wax ba jël nay bagaasam daw te yàggoon na foofu nit ñi di ko romba tekk ab dof kon daal nit ki bu mu sol ay sagar nga di ko doyadal nit ki bu mu sol ay yére yu woyof nga di ko doyadal nit ki bu mu ñàkk am xelam fa tabaarakallaahu nga di ko doyadal kon daal na nga xam ni jullit bi wala doomu aadama bi kenn du ko doyadal loolu amoon na rek fii ci dàngu jàkkay dàngu gii mag ñi nettali nanu amoon na tabaarakallaahu benn waay boo xam ne fa la daan toog ñu koy tuddee dof ñépp naan ko dof la waaye mu dajale woon pot yu baree bari ci buntu jàkka ja fekk amoon na benn waay bu bëgg yàlla mel ni sëriñ Faal fa tabaarakallaahu nekkoon ci benn sëriñ doon ko tarbiyu ci benn turu yàlla di ko tarbiyu sëriñ ba jox ko genn wàllu tur wa
ne ko insha allahu bu nawet bi wàccee dinaa la mottali tur wi ca taalibe boobu def na fa lu mat fukki at di liggéeyal sëriñ ba di ko béyal ndax pour jot turu yàlla boobu rek waaye laata nawet ba di wàcce rek sëriñ ba dali faatu surga ba dali jaaxle dali ne doom yi man de li ma bàyyi ci seen kër baay dafa am turu yàlla bu ma doon tarbiyu ci moom mu jox ma genn wàllu tur wa waaye nag mu waxoon ma nawet bi su wàccee dina ma ko jox waaye yàlla dogal li mu dogal ma doon leen ñaan tur wi bu ngeen ko gisee ci way ndara yi ngeen dimbali ma ci njaboot ga seet ba sonn ne ko tur woowu daal gisuñu ko ndax suñu baay sekkereem yu baree bari ci dënn ba la ko def waaye def ko ci këy waaja dali jaaxle ndax bàyyi na njabootam ay at di tarbiyu nit ngir benn tur yàlla léegi mi ngi war a wàññeeku ci loxoy kese waaye gis nga ba mu ñibbisee fii ci dàngu ñu ne saa yu waxtu julli juróom jotee rek mu ngi koy defee ca jàkka ja nee na kooku nga xam ne moom la ñuy tuddee ab dof moom ci boppam mu ngay toog ci buntu jàkka ja xale di ko tooñ kenn amul ak moom affaire waaye mu ngi tiim ay potam benn bis rek waa ji war a jóge këram war a jéggi tali bi jëm ci jàkka ji di julli kooku ñuy woowe ne ab dof la jël benn xeer fekk benn Land-Rover mu ngi ñëw benn oto bu ñuy tuddee Land-Rover mi ngi doon ñëw rek waa ji jël benn xeer rek dóor ko ci pare-brise ba mu dali toj boroom Land-Rover ba dali freiné coow la bëri mag ñi dali naan kii ab dof la dafa war a jóge fii kii buñ ko jëlewul fii dana fi indi musiba ka doon bëgg a jéggi taliba muy waajooju doon tarbiyu nitu yàlla ba dali ne leen bàyyi leen ko kii jaru la waxal dali ne boroom oto ba bu fekkee ne danga kay fayeeku wax ma pare-brise lu muy jar man ma fay la waaja gàtt xel dali ne ko nangam lay jar ci jamono boobu 10,000 waaja dali dem këram dali wàññi 10,000 ñëw jox ko boroom oto bi boroom oto ba taal dali dem waajooju ca fajar ga ca suba ga ca fajar ba mu ñëwee di julli si dem bay dugg jàkka ja rek kañuy woowee dof dali kay woo dali ne ko kaay ba mu ñëw mu ne ko jëf ji ma jëf démb est-ce que xam nga li tax ma jëf ko mu ne ko déedéet mu ne ko gis nga su ma dóorul woon xeer ci pare-brise oto bi mu toj oto bi du taxaw te kon dana la rey ci saasi yow mi la daroon a rey looloo tax ma dóor ko xeer pour nga mën a mucc mu ne ko nag kaay tey ngeen may mujj a gis sëriñ diw nuyu na la muy sëriñ ba mu doon tarbiyu mu ne ko am na turu yàlla bu mu la joxoon genn wàlla ga kaay mottali gaa ngi nii dali dugal loxoom ci potom ya génn benn këyit dali ne ko tur waa ngi nii waaja dali jommi dugg ci biir jàkka ji julli mënu ko muñ mu wax ko imaam ñu dali daw génn fekk ñu ko fa keroog lañ ko mujj a teg bët kon bëri na koo xam ni mi ngi sol ay sagar wala yére yu tilim nga di ko doya dal fekk na allahu akbar bu ne allahuma rek aras dali ubbi kon moo tax yow julli bi danoo bëgg képp koo gis nanga ko jàpp fonk ko ndax yàlla dafa fonk doomu aadama bari na koy doya dal fa ngay jaare doya di ba ilaa yomi diin waaye bari na koo gis fa tabaarakallaahu nga di ko teral xormaal ko ca ngay jaare defaru ba ilaa yomi diin moo tax la waykat ba wax rek bu fekkee ne dangay def koo gis ne di waaja dana la romb waaye yow koo gis rek jàppe ko ne mooy waaji jàppel ni kii samay aajo ci moom la nar a defaroo su ko defee bu yàggee faaw nga dajek waaja sa aajo defaru nga sa aajo faju àddina ak alaxira moo tax mu ne wante aril muslimi ak gëdd ab jullit nee na xaraam na yemunu ca waay wa ihanatihi waaye doya dal ko nee na loolu xaraam na jullit kenn du ko doya dal nee na bokk na ci yu xaraam ba tey wa sabbihi wala ŋàññi ko ŋàññi ab jullit di ko xas di yàq ab deram nee na kooku dafa xaraam ci jullit bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sababul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di ŋàññi ab jullit nee na loolu jëfi kàccoor la ab kàccoor rek mooy ŋàññi moroomum jullitam waaye tamit ab yéefar rek mooy rey ab jullit ndax ab jullit ku ko rey rek yonent bi nee na yéefar nga loolu mooy tekki lanu wax ni ku rey benn jullit jàppal ne rey nga xeetu Muhammad yépp
waaye ku dundal benn jullit jàppal ni dundal nga xeetu Muhammad yépp moo tax ñi nga xam ne rey nañu nit te tay ko ñooñu gisuma leen mbaaw ndax yàlla nee na ki rey nit te tay ko nee na payam nee na du fenn fu du lal safara jahannama rek laa koy dugal kon bu ko defee nit dafa for ci yàlla nit dafa màgg ci yàlla waaye rawatina ki nga xam ne ab jullit la moo tax ku mu mën a doon ci doomu aadama yi booy xool ci moom yàlla doo doyadal kenn waaye tamit da nga fonk ñëpp te doomu aadama wax naa la dafa rëy ci yàlla ndax yàlla moo ko teral doon naa la ko nettali gis nga malaayika yi keroog bi nga xamee ne fa tabarakallahu def nañ benn délégation ñëw ci yàlla ne dañuy kaas seeni droit dali ne yow yàlla yàgg nañ ci pale bi ñaati junniy at ñu nekk ci pale bi waaye tey nga bind nit jox ko loo xam ne joxoo ñu ko ñun malaaka yi du ñu lekk du ñu naan du ñu sëy du ñu am bànneex amuñu lu dul ëllëg amuñu tey ëllëg rek la ñu am yow nga bind nit tey ne def ko koo xam ne day lekk di naan day sol ay yére day sëy di am bànneex nga defal ko mu nekk koo xam ne dafay am àddina am alaaxira te loolu yépp ñun ñu fi jiitu nit defaloo ñu ko xoolal la leen yàlla tontu yàlla ne leen ndax dama leen di yemaleeg fa tabaarakallaahu ki nga xam ne dama jël ruu dugal ci moom ndax dama koy yemaleeg jëmm yi nga xam ne dama ne kun rek nekk leen ngeen nekk yàlla xamal malaaka yi ne leen nit moo leen gën a foor nit moo ma gën a jege ci yéen keroog la jataay boobu tas kon nit lu foor la ci yàlla moo tax amul kenn ku doy di ci borom bi subhanahu wa taala moo tax doyadal nit ki dafa xaraam nit kenn du ko doyadal yàlla xoolul alal yàlla xoolul dara li mu xool mooy lan lam wax ci alquran inna akramakum indallahi atqaakum yàlla nee na ki gën ci yéen ci man mooy ki gën a ragal yàlla moo tax wax naa leen ko ki jarañee mooy ki nga xam ne moo la ëpp ragal yàlla ki la ëpp yàlla moo jarañee waaye ki la ëpp alal jarta ñee waxoon naa leen ko yonent bi waxoon na ko rubba kaasiyatun fi dunya aariyatun fil axirati yonent bi nee na bëri na ku la romb fa tabaarakallaa nga di ko ñee ci alalam étaasam bu rafet ba otoom bu rafet ba jong maam yu rafet ya wala xaalis bu bari ba fa tabaarakallaa nga di ko yéem yonent bi nee na bu ëllëgee mu rafle romb la dugg sawara bëri na ku la romb ñàkk lool ba nga koy yéene sarax yonent bi nee na bu ëllëgee mu sol yërey leer fa tabaarakallaa romb la daagu war a dugg àjjana kon mbiri nekkul ci am maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq yàlla nee na alalu àddina nee na day jeex de waaye li ci yàlla moom yàlla du jeex mu kon daal fa tabaarakallaa kuy am na nga am yàlla kuy wut na nga wut yàlla alalu àddina nekkul dara dafay jeex waaye nit ki fa tabaarakallaahu alal bu mu tax mukk du tax mukk nga gën sa moroom loolu déedéet li ngay gënee sa moroom mooy lan ragal yàlla donc nga ëpp ko yàlla léegi nag jamono bi yàqu na yàqu goo xam ne xaalis la sa bariwul dafa naan non su ko defee kon fa tabaarakallaahu ñu wax ni ŋàññ ab jullit dafa nekk loo xam ne bokk na ci xaraam waaye yonent bi nee na rey ab jullit tamit nee na bokk na ci jëfi kéefër kon ab jullit ku ko rey rek mën na la jàppe ne yow def nga yëfi yéefër ndax lan foor ga mu foor moo tax gis nga ŋàññ ab jullit xaraam na moo tax mu ne la wa sabbihi ak ŋàññ ko mooy di ko xas léeg-léeg nga gis koo xam ne làmmiñam wa daf koy laxas ci deru góor ñi rek fa tabaarakallaahu di leen yekk loo xam ne moo raw xeme di yàq seen der loolu dafa xaraam ci jullit yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nee na walladina yu'duna almuminina walmuminaati bi xayri maktasabu faqad ixtamalu buxtaanan wa isman mubina yàlla wax na ni ñi nga xam ne ñoom ñooy njortu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy lor
ñi nga xam ne mooy way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi muy jullit ñi di leen tuumaal di yàq seen der ci loo xam ne ñoom defuñu ko yàlla nee na ñooñu gàlloo nañu bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy la waaye tamit fa tabaarakallaahu bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu biir la kon daal jullit kenn du yàq deram ab jullit kenn du ko ŋàññi waaye jullit tamit kenn du ko xas yooyu dafa nekk loo xam ne dafa xaraam moo tax Cheikh Seydi Abdourahman ni wasabbihi ak ŋàññi ko ŋàññi ab jullit bokk na ci yi nga xam ne dafa xaraam yooyu it jamono bi defuñu ko muy dara moo tax gis nga Serigne Fall boo dee xool li ma la waxoon keroog ne la politiciens yi gisuma leen mbaaw man de xawma ku leen ñee waaye man ñeewuma leen ñoo xam ne ci lépp loo xam ne dafay dugale sawara loolu la ñu dajale rek def ko mu nekk politique yàqat nit deru nit ki xas nit ki fen yooyu yëpp loolu la ñu dëkkee wor ak wuruj loolu mooy politique maanaam jikko yu ñaaw yu bon yooyu moom la ñu jël composé ko rek def ko mu nekk politique moo tax gis nga boo mënta wor boo mënta wuruj boo mënula fen boo mënula xaste boo mënula jëw tabaarakallaahu na nga xam ne mënuloo politique moo tax boo ca nekkee doo avancé mukk boo bëggee avancé nag tey politique faaw nga mën a fen faaw nga mën a jëw faaw nga mën a xaste faaw nga mën a wor faaw nga mën a wuruj te jikko yooyu benn bu ci ne rek fa tabaarakallaahu boo ci saxee ba dee mu yóbbu la sawara nga dëkkee lii nag guddeeg bëccëg moo tax ma ne xaw ma ku leen di ñee waaye man ñeewuma leen man mi ëllëg it xaw ma fan laa jëm waaye su ma déggee politicien bu dee damay tiit dama koy tiital ndax lan koo xam ne ci lii rek nga dund ba xëy dee ci lii rek nga dund ba xëy dee fa tabaarakallaahu yàlla na nu yàlla musal ci xeetu jikko yooyu boo xoolal xastante bi boo xoolee internet bi boo xoolee télé yi dem nañ ba nga xam ne sax koñ bu ne dañuy jël ña nga xam ne ñoo fa gën a ñaaw làmmeñ boo ñaawee làmmeñ rek ñu dali lay xëcc fa tabaarakallaahu teg la ci plateau yi ngay xaste rek su ko defee nag yow ñu lay xasteloo nga am bàkkaar ka lay xasteloo moom it yenu ca bàkkaar ba booleeg bàkkaar yi boppam kooku fan la jëm yal na nu yàlla musal ci loolu moo tax Cheikh Seydi Abdourahman wax ni wasabbihi ak ŋàññi ko ŋàññi ab jullit xaraam na nee na wa taxwiifihi ak di ka ragalloo fi xayri xaqin ci lu dul dëgg shar'iyyin guy ko jug yoon ragalloo ab jullit ci loo xam ne du dëgg loo xam ne du sharia loolu dafa xaraam misaal bi mooy yaa ngi fekk xale bi mu ngi jàng koor di góorgóorlu nga war ka encourager ca la muy def nga naan ko koor gi ngay koor na nga xam ne wooru si ndax la ba mu décourager bàyyi koor ga loola du dëgg loolu xaraam na ci ab jullit wala nga fekk xale bi mu ngi naafila wala mu ngi julli juróom fa tabaarakallaahu wala julli fu mu jote mu dem jàkka ja nga naan ko sa julli yi boo ko bàyyiwul léegi nga dee ba mu tiit bàyyi yooya yaa ngi koy ragalloo ci lu dul sharia wala nga fekk koo xam ne tabaarakallaahu mu ngi jël alalam jaka lew di dimbali ña nga xam ne ñoom la tane nga naan ko sa alal ji nga jël di ko jox nit ñi dan lay war rek xam nga loolu du la jëriñ dara nit ñi jaruñoo defal ba mu décourager bàyyi loolu yaa ngi koy ragalloo ci lu dul sharia maanaam daal ci gàttal képp koo xam ne mu ngay def lu baax nga ñëw tiital ko ci loola fa tabaarakallaa ba mu bàyyi loola te loolu du sharia yow ma ko tiital ba mu bàyyi loolu am nga ci bàkkaar ba bëri na ay xale yoo xam ne dañoo jugte rek commencé dem jàkka ja ay mag nekk ca jàkka ja di leen dàq génn leen ca biti ba xale yooyu tey ragal a dem jàkka ja mu jëga dañuy dem ci barabu caaxaan yi nga xam ne kenn du leen dàq ba jaare fa nekk bandi xale boobu la ko sànq yow mag moomu ko dàq ca jàkka ja ci nga bokk bàkkaar ba danga cay am su ko defee xale boo ko gisee ci jàkk danga naan ko demal nga dem jàppi bu jàppul woon boo gisee mu sol fulatan bàyyi ko na sol lu sell rek nga ne ko booy ñëwati jàkk bul solati fulatan del sol lu jot nii ngay def di ko yar ndànk xoolal ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk catholique yi da ngay gis koo xam ne bisu dimanche église bu jotee ñu jël seen doom ya xam ne amaguñu sa ñaari at bu ñuy dem église dañ leen di tungóob wékkal leen croix xoolal ñu dem église ba ñëw moo tax xale yooyu ku ci xemmeeku rek ku ci dem ba gimmi rek doo xaar ñu la demal église ba doo xaar ñu naan la demal église ba ku ci gimmeeku rek
fa tabarakallahu yaa ngi commencé jëfe la nga xam ne moom lan la yare ñun ñi nga xam ne ay jullit la nag ay xale fu ñu duggee ci jàkka yi wala nekk ci sàppe yi nga seppi leen ci sàppe yi yóbbu leen ca gannaaw du dëgg. Sëriñ Babacar radiyallahu anhu dégg naa bokkoon na ci li mu gën a bañ dégg naa daana wax ni mag mu am teggin nee na bu sàgganee ba xale jiitu ko ca sàppe war naa am xorma bàyyi xale ba ca sàppe ba loolu la sëñ Babacar daan wax nee na boo ñàkkee teggin yow mag mi ba fekk xale ci biir jàkk fekk ko ca sàppe ba nee na nga seppi ko sànni ca gannaaw nee na def nga loo xam ne charia da la cee war a topp nga xale boobu yaa ngi koy dàq yaa ngi koy ragalloo su ko defee kon xale bi buy def lu baax danga koy encourager waaye bul ko décourager ci li nga xam ne moom lay def ci lu baax moo tax mu ne wa tax wi fii ak di ka ragalloo fii xayri xaqin ci lu dul dëgg sar yin buy ko jug yoon kon li ñu bëgg mooy jullit bi waaw day def loo xam ne kay ay bàkkaar la loo xam ne charia bugg ko waaw nga ko ciy tiital maanaam nga fekk ko mu nekk koo xam ne kuy sàcc la nga naan ko boo bàyyiwul sàcc yàlla lii la wax ci sàcc alalu jàmbur ji ngay jël fa tabaarakallaahu na nga xam ne boo rëccee fii ëllëg mënoo rëcc ci kanamu yàlla xam nga sàcc yi bu ñu xalaatoon loolu danañ bàyyi sàcc man ngaa raw ki nga sàcc waaye mënoo raw yàlla te kenn ku ne dañu wax ne la nga sàcc boo dekkee ci sa bàmmeel ñu ngi la ko jóoral ci sa buntu bàmmeel boo dekkee danga koo war a yenu jëm ca bayaal ba ca kanamu yàlla war koo nangu nag delloo ko ka nga xam ne moom nga sàccoon ma ne kon massa ñi nga xam ne ñooy sàcc ay oto massa ñi nga xam ne ñooy sàcc ay nag massa ñi nga xam ne ñooy sàcc ay gëléem xamu fu ñu jëm nga dekki ñu tegal la joggalu gëléem wala ñu tegal la oto yoo xam ne day mel ni parking ñu la yëpp yaa ko sàccoon bagage yi yenul te par force nag danga ko yenu malaaka yi jiital la nga war a dem ñu woo kenn ku ne ka nga jëloon alalam ne diw sa alal diw rëccoon na la ci àddina waaye fii ma mënu fee rëcc bu ko defee nag yàlla réglé la kon sàcc yi dee leen xalaat loolu dugg ci kër ne kenn gisuma borom bët bi nga xam ne fa tabaarakallaahu du gëmma du nelaw laa taaxuzuuhu sinatun wala nawmun muy borom bët bu rëy bi te mooy yàlla mooy ki nga xam ne dara ump ko yàlla gis na la caméra yi nga xam ne mooy caméra yàlla yi topp na la vidéo bi mu ngi lay xaar loolu ku ko xalaat doo sàcc loolu nag yow jullit bi dañoo bëgg boo gisee koo xam ne ab sàcc la nga di ko waxtaanal yooyu ngir mu tiit bàyyi sàcc bu fekkee ne naankatu sàngara bi la nga di ko wax li nga xam ne moom la yàlla wax ci naan sàngara fa tabaarakallaahu naan sàngara li ci nekk ci mbon naan sàngara ki koy def ba dekki ëllëg na nga war a mel nga di ko wax ba mu tiit bàyyi naan ki nga xam ne dafay mooy nga wax ko li nekk ci mooy ba nga xam ne bu ëllëgee dana tiit bàyyi mooy maanaam daal mbooleem xeetu mbon yi képp ku koy def muy jëw di xaste ak yooyu nga wax ko loolu la sharia bëgg waaye nag fekk nit ki di def lu baax loo xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko nga di ko ci tiitloo ba mu bàyyi ko loola def nga musiba waaye tamit am nga bàkkaar bu rëy moo tax mu ne wa tax wi fii ak di ka ragalloo fi xayri xaqin ci lu dul dëgg sariyin guy ko jug yoon loolu dafa nekk loo xam ne xaraam na kon daal beneen bi mooy yi mu lim yi nga xam ne bokk na ci yu xaraam Seex Seydi Abdirahman wax ni wa yajibu war na alayhi ci jullit bi xifdu basarihi mu watu ab gisam min an nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam jullit bi war na sàmm ay bëtam ba du xool loo xam ne dafa xaraam loolu jullit bu nekk yàlla daf la ko sant gët yi yàlla jox la ko nekk lu la neex rek nga xool ko jongoma jàng la romb wala xale bu jigéen baa ngi la romb wala ni ngeen koy waxe disket baa ngi la romb nga jël say bët yi rek teg ko loolu xaraam na fekk jàmbur bu jigéen la loolu xaraam na léeg-léeg nga gis góor yu ñàkk fayda toog ci mbedd moo xam ne jigéen ñi fa la ñuy romb fa la ñuy toog rek ngir lan duufal seen bët ya jël seen bët ya di ko teg ci jigéen ñay romb xam nañ heure yi nga xam ne ci la xale yi di wàcc école wala xam nañ heure yi nga xam ne ci la jigéen ñi di jóge marché ñu toog àngal yooyu toog fa naan xoolal jabaru diw da waxatul dara macha allah nangam ak nangam xoolal doomu diw ja fa tabarakallahu macha allah xale bi daf may daaneel loolu la ñu nekkee ci mbedd yëfi ñàkk fayda yooyu
su ko defee loolu nag ngay def yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala daf la ciy bindal bàkkaar xool boobu dafa xaraam lépp lu xaraam yow jullit bi nga teg ko bët rek fa tabaarakallaahu def na lu xaraam waaye nag charia dafa wax ni bu fekkee ne dangaa siggi sa bët yem ci lu xaraam jabari jàmbur jooy xool wala jàmbur bu jigéen bi nga xam ne sa bët tege ne ko nga doon ko xool bu njëkk boobule gaawal nga xef lan ko joto xool dun la ci bindal bàkkaar wala nga gis koo xam ne mu ngay sàgganu nga tourné rek say bët tege ca awraam fa tabaarakallaahu xool boobu nga ko xool dun la ci bindal bàkkaar bu njëkk bi ndax tayoo ko waaye bu fekkee ne nag dangaa delluwaat xoolaat fana lay commencé bindalee bàkkaar moo tax ñi nga xam ne mooy kalaasu Ibou Sène gi nga xam ne dañoo bëri ay feem bu nu tourné yem ci jigéen di ko xool boo ko ne Ibou Sène xefal xool bi ngay xool ndaw si xaraam na danaa la maa ngi ci bu njëkk bi ba tey xefaguma maa ngi ci bu njëkk ba tey xefaguma de te bu njëkk ba lañ wax ñooñu foofu lañ koy kal rek tabaarakallaa di xool ba seen bët duuf ñu soog a xef ne ba tey ci bu njëkk ba lañ nekkoon waaye nag loolu ñuy def yàlla nee na li ngeen ciy def xam naa ko man yàlla moo tax kon waaye ji bu war na alay ci jullit bi xifdu basari yi mootu ab gisam min an nazari ci xool ilal xaraam yi jëm ci lu xaraam yaani annahu yajibu ala al mukallafi aydan xifdu basarihi min an nazari fi ma la yaxilu lahu shar'an sawaun kaana dakaran aw unsa xurran aw abdan li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam laana allahu naadira wal mandura ilayhi kon daal li mu bëgg a wax rek mooy jullit bi na wattu ay bëtam ba du xool lu xaraam loo xam ne charia da koo tere nee na moo xam ka ngay xool góor la moo xam ka ngay xool jigéen la boo xoolee sa moroomum góor muy sàgganu nga di ko xool ay awraam loolu xaraam na daganul waaye tamit jigéen juy xool moroomu jigéenam di xool ay awraam yooyu tamit xaraam na ba tey dégg nga waaye nag bu ñu waxee xool ka ngay xool moo xam gor la moo xam ab jaam la ma ne xool ba nga koy xool dafa nekk bu nekkee sa koc armal dafay xaraam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laana allahu naadira wal mandura ilayhi yàlla rëbb na ku góor ki nga xam ne mooy xool jigéen ji ka daganul ne ka jàkk xool ba mu jublu ca bànneex nee na kooko xaraam na waaye yemul ci ku góor ko rek de déedéet waaye ku jigéen ki nga xam ne mooy xool ku góor ki xool boo xam ne xoolu bànneex la di bànneexu ca loola nee na kooko xaraam na kon bu ñu waxee xool nekkul ku góor ki rek la ñu waxal waaye tamit ñoom nekkul ku jigéen ki rek la ñuy waxal ñoom ñaar ñëpp rek ndax góor ni muy xoolee jigéen di bànneexu noonu la jigéen di xoolee góor di bànneexu fa tabaarakallaahu loolu mu nekk loo xam ne bokk na ci nga xam ne dafa xaraam moo tax yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ba saxaaba yi toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pénc ma am na jigéen ñuy romb yonent bi di waaraate waaye léeg-léeg ngi saxaaba yoo xam ne fa tabaarakallaahu mel ni maam basi rek léeg-léeg mu jikke ba yàgg rek di catu ay bët di xool yàlla dali gëdde yonent bi dali ne ko qul lil muminina yaqdu min absaarihim wa yaxfadu furujahum zalika azka lahum inna allaha xabirun bima yasnaun ci suuratu nuur yàlla dali ne yow yonent bi yow muhammad qul waxal lil muminina ñel jullit ñu góor ñi yaqdu ñu damm ak ñu gëmm dégg nga mi ne abasaarim ci seen gisuwaay ya nañu damm seeni xef ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngay romb ñu leen di xool nanu fekk seeni pëy ba duñ ca moy yàlla nee na bañ a xool ku xaraam bañ a sàmm sa pëy ba doo ca moy nee na loolu moo gën a sell ci ñoom ba yàlla waxee loolu nag am na ñoo xam ne ñu ngay sëgg nee na yooyu ñu ngay jëfe la yàlla wax waaye teewul ñu ngay catu bët yàlla dali na yee yow yonent bi inna laa naka yàlla daal xabiirun aji dañ ji kumpa la bi maa ca la nga xam ne yas na ona ñu nga koy def ñay cellantu ak catu bët yàlla nee na gis naa lépp dara umpuma ca ba yàlla waxee loolu jigéen ñi ne jigéen góor ñi lañu waxal ñun bokkunu ca yàlla ne aha kay dal di waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waqul li muminaati yaqdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatuhunna illa ma dahara minha nee na wal yadrimna bi qumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatuhunna
illa li buulatihinna boobu moo gën a sakkan. yàlla dali wax yonent bi ne ko waxal way gëm yu jigéen yi ñoom it ñu fekk seeni bët ci góor ñi nga xam ne nekkuñu seeni jëkkër nañu bañ a xool góor ñi xoolu bànneex, nañu fekk seeni pëy ba duñ ca moy. yàlla yemu ca mu ne yow Muhammad waxal jigéen ñi nee na bu ñu feeñal seen taar ndere la nga xam ne moo ci war a feeñ, maanaam seen taar seen kanam moo war a feeñ ak seeni loxo. naka sharia jàngale wal mar'atu kullaha awratun ma ada waji wal kafayni, jigéen xar kanam nga moo war a feeñ ak ay tenxam mooy ay loxoom. loolu yàlla wax nee na waxal yow yonent bi nee leen nee na seen taar nañ ko nëbb, la ca war a feeñ na feeñ te mooy xar kanam nga waaye ak seeni loxo. yàlla yemu ca de mu ne yow Muhammad wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, waxal jigéen ñi ñu musóoru. bu nu yem ci musóor ga nañu jël kol teg ca ba mu wàcc ci seen mbagga ya. man yàlla loolu laa leen digal. kon muuraay yàlla moo ko digle, kon muuraay yàlla moo ko digle. dégg nga yàlla yemu ca de mu ne wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. yàlla dali ne yow Muhammad wax leen ne seen taar nee na buñ ko feeñal lu dul seen kanamu jëkkër ya. seen taar nee na buñ ko feeñal lu dul seen kanamu jëkkër ya. kon jigéen bu feeñalee taaram ci lu dul jëkkëram loolu dafay xaraam. kon jigéen ñi tey dégguñu loolu. dangay am soxna nga nekk moom ci biir kër gi, façon yére bu cher bu ne nga jëndal ko waaye pour mu sol ko rek bégal la ci. déedéet, jigéen ñu bari duñ ko def. bala ñoo gën a mën a sol gën a mën a taartu rek ñu war a dem xew wala ñu mën a génn dem feneen. waaye yow la nga leen jëndal ñu ngi ko denc ci armoire yi. am na ñoo xam ne sax ab tiset la ñuy sol wala benn maillot jaune la ñuy sol nekku ci kër gi, wala jël vax boo xam ne bu furi la dëkk ko ci biir kër gi ba nga xam ne boo amee gan da nga leen di da ngay rusa woote sax naan di leen présenté gan gi naan kii sama soxna la. waaye bu ñu waree dem xew nag solu ba nga xam ne fu ñu jaar ñooñu naan si tëtëtët ay soxna diw, te fekk na loolu dafa xaraam. kon daal jigéen li mu war a def taaram waru ko won kenn ku dul borom këram. moo tax waykat ba di wax ni bu ngoon jotee na nga sangu solu xeeñalu lu neex nga jige sa borom kër. loolu la jigéen war a def. la gën a cher ci sa yére, la ca gën a war a rafet moom nga war a boo sangoo ba pare sol ko, waaye xeeñoo la gën a neex dali jige sa borom kër. jigéen loolu la war a def. moo tax fa tabaarakallaa bari na góor ñoo xam ne macha allahu taala pour ñu toog seen kër lu jafe la. jigéen ju ñu gis dañu koy xemmem parce que na jigéen di solo miinatuñ ko ci seeni kër, ci mbedd mi lañ ko miin. bari na góor guy toog grand place gënalu la waaye dangaa ñàkk a pexe. jigéen na mu war a mel gisatoo ko. kon jigéen daal war na mel melokaan boo xam ne fa tabaarakallaa bu ko borom këram gisee rek mu dali kontaan. sa borom kër bara muy wàcc war ngaa sangu, war nga solu fa tabaarakallaa ba nga xam ne su wàccee ñëw ci kër gi coono bu mu nekkee woon rek, tournage yi mu defe woon ci àll bi sonn, bu duggee bu la gisee rek war naa fàtte lépp nag. waaye bu ñëwee ci kër gi fekk la ngay sol ay mayo teeroo ko ak tiset wala vax boo xam ne wala Lagos boo xam ne bu furi la, coonoom day yokk rek. kooku boo yaakaaree ne day toog du toog, bu noppaloo rek day dali dem feneen. yàlla teg ca ne dem ba ca ni ne wala yadribna bi arjulihinna, xam naa foofu la ñuy daanele. wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tuubu ila allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. yàlla dalli ne yonent bi waxal jigéen ñi tamit bu ñuy dox di dóor seen tànk yi ci suuf ngir seen fer ya di yëngatu, wala lam yenn takk di yëngatu ngir ñu koy xamal ay góor. yàlla nee na loolu dafa xaraam. kon jigéen buy dox feram di yëngatu wala ay takkaayam di ko yëngal ci mbedd, yeneeni góor di ko dégg ku dul borom këram, mu ngay def loo xaraam. yàlla wax loolu yonent bi ne ko dee ko maytuloo jigéen ñi. kon jigéen bu fekkee ne dangaa takki fer waroo ko yëngal fu dul sa kanamu borom kër, foofu la dagane. bu dee dangaa takk ay lam waroo ko yëngal fu dul sa kanamu borom kër, foofu la dagane. feneen foo ko defee fu dul foofu loolu xaraam na. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nag ni bu ngeen demee ba xam ne yi dafa xaraam te ngeen ko doon def, waaye tuub leen rek jëm ci yàlla, amaana ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoo texee.
kon fa tabarakallahu waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula yàlla dali ne yow Muhammad waxal jigéen ñi nanu gàtta tànk di toog seeni kër bu ñuy tambaambaalu comme ñi nga xam ne ñoo réeroon bu njëkk nin ko daan defee kon jigéen dafa war a gàtta tànk warul génn ci lu dul farata waaye jigéen joo xam ne foo gis góor ñi yaa ngi ko fay gis muy tambaambaalu bu yàggee sa nga sàppi jigéen ñi nga sàppi góor ñi boo gisee jigéen ñu bari lamb bokk na ci li leen lambaloo jigéen ñoo xam ne foo tourné rek yaa ngi dajeeg ñoom ñu nga ca football ba ñu nga ca bëre ba lu xew ñu nga fa dangay dem ba nga xam ne fa tabaarakallaahu góor ñi dootuñu la xemmeem ndax gis nga lekk loo ko bëgg-bëgg te foo tourné gis lekk ga bu yàggee daf lay ginnaliku kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci njàngaleem Laxdari bi fa tabaarakallaahu ñu tegati foofu baaraam ba dellusiwaat ci alxames bii di ñëw inchaa allahu taala ñu mottaleeg yéen yi nga xam ne moom la Cheikh Seydi Abdourahmane di lim ne dafa xaraam fa tabaarakallaahu lépp loo xam ne nag wax nañ ko ci ñu koy rafetlu nan ko sante borom bi subhanahu wa taala waaye lépp loo xam ne juum nañ ko ci nan ñu ko jéggal te xam ne suñu ñàkku xam-xam la ak suñu doy di kanamu yàlla fa tabaarakallaahu lépp loo xam ne dégg nañ ko ci rek mu néew mu bari yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na yàlla jéggal ñu jéggal suñuy wayjur jéggal mbooleem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant di leen gërëm fa tabaarakallaahu di leen xaar ci seeni commentaire wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu